bokk julli bi ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi xaas ko ak ci fukki fan yu tedd yi amma nga xam ne jëf ji baax des ci ful yool ba ab safar it ñu ciy ful mbugal ma laa qaddar allah awul nag jënd jëf ji baax te am yëkkal am ci tëbaskeem ci tuyaaba ak doonte ne dafa tëbaskee ci tëbaskiwul daa goreel lu dul jeex saraxe lu dul jeex lu baax lu mu xam mu def ca lu bare ba lu tax kii lim def li muy rëy rëy li muy bari bari ci coobareem la ko defe kële nag lim def ak lum néew néew dundal na ci sunna suñ fedd li sax su war nga gis dundal sunna ni mu ëppee doole jëfi coobare ak lum rëy rëy ak li ci jaam mën a amee moom it nag ne la ko jëf farata ëppee doole li yàlla farataal ci jaam bi mu def ko sellal ko ngir yàlla ba am tawfiix yàlla nangul ko ko loolu li ci jaam bi mën a amee yàlla rek a ko xam te moom rek a ko am rawatina bu dee ci bis yii nu toll ak ci weeru koor ci fukki guddi yu mujj ya rawati di bis yu nu war di dollee góorgóorlu ci def ndigal bàyyi ay tere te sax ci tuuba ko jéggalu waasi al maghfira di suñ boroom te koy ñaan mu boole nu ci ñiy def lu rafet tam leen di faye àjjana al muhsinina al mujzayna bil husna alladina yajtanibuna kabaira al ithmi wal fawahish tem na ñooy ñiy teet magi bakkaar yi ak jëf yi nga gën a ñaaw yi nga xam ne bakkan bu sell bu ne da koy seexlu te ñi koy jëf ak ñi ko dul jëf ñépp di maase ci xam ne jëkkul illa lamam ñi nga xam ne seeni nekk doomu aadama bu taxee ñu néew doole ci kanam seytaane ak bakkan yi tamit du tax ñu mën leen a weesuloo ndawi bàkkaar yi duñ leen mën a tàbbiloo mukk ci magi bàkkaar yi gannaaw buñ tuubee la ca jote rëcc ndegam amoon na bu fekkee amul woon nag mu gën di tawfiq te kuy moytu magi bàkkaar deesu ko topp gonay bàkkaar te kon fi nihaaya day daal di nekk ku amul bàkkaar te jullit bu ne defe naa ne loolu lay wut sëriñ bi nga ñaan yàlla defal na ko ci ngëneelu bis bii ak bis yi ñu weesu ak ngëneelul ëllëg ak gannaaw ëllëg te ñaan it yàlla saxal jàmm ci réew mi te di ko yokk te yokkit naataangeen mbokk jullit yi na ci ajit yàlla sàmm leen bañ dellu ci seeni njaboot te nangul leen te bendalee réew jullit yi bañ mën a te noonu jullit yi leen di tasaare ngir mën leen a noot te loolu ak lu ne mel la yàlla di moytuloo bim naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon nañu jéem a jub lu sëñ bi ñaan jàmm itam am na ci loo xam ne noo ko war a def te noo ko mën a defal suñu bopp te mooy nuy jéem a jub tey jubal sëriñ bi mu taw weesu digal ñu tere ñu ñaanal nu war di jëfe ndigalam nag bàyyi ay tereel gannaaw gën mën ne weesu ñu dinu fàttali ndigali yàlla ak i tere te bokk na ci lim ñuy digal muy jéem a jub tey jubal
jub ak jubal fu ñu dem te jàmm néew fa buñ fa yàggee mu fekk leen fa wala aksu saxiix fu ñu indi jàmm itam buñ fa jógee jàmm ja dem toppi leen bu leen fa sàmmee nag ñu sax fa ak jàmm ja feek sàmm gaa ngay am ay bisa ngi nag yu màgg fa yàlla nu war cee doolee jëfi topp war cee doolee wattani ko jëfi topp ji gën a ràññi ko tey nag ci ku ko mën a def bu dee asgar di jullit moo xam mag la wala ndaw góor la wala jigéen ku ne fu mu dëkk la wala ku ne ci tukki bu néewul ci at bay def hadiyu mooy mu wut lu ma tabaskeeku ci xar bay nag giléem ndax maa amila aadamiyun min amalin yowma nahri ahaba ila allahi min ihraqi dam ila axiri alxadis lim koy mën a ci xar nag mu am at bu jàppandiwul mu am fukki weer juróom-ñetti weer bu eggul foofu lu néew mu am bokk juróom-benn weer bu dee ci bëy mooy mu dugg ci ñaareelu at nag mu dugg ñetteelu at bu duggee ñeenteel mu gënati gëléem ku dugg juróomeelu at bu duggee juróom-benneel gënati lu mu ci man di doon nit bu mu am jenn ayib ju fees ju bokk ca ñeent ayib ya ca hadiisu albara ibnu azib bu siiw ba bu mu amit ayib ju yem ak jenn ci ñoom te fees ayib ju yées jenn ci ñoom wax na ko ñeent ya ñooy soox pat wopp jeex ba ñàkk garis ñàkk yuur bu muccee ci ayib yépp nag ju fees ak ju feesul muxtaar maa ngo bu ci boolee jaxase weex ak ñuul am béjjën jaxase weex ak ñuul te ñuul ya bañ a génn lawar bët ya lawar gimiñ ga biir ba tànk ya kon dees na mën a wax ne niru na am xar bu yonente bi masa tabaskiyee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am ñu ko gis nettali ko wala lenn ci ñoom nettali ko te jëf ji jullit bi jëf lu mu gën a jege ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa baraka jëfe woon rek ci lay gëne fii ba sawaal di jot ci la def gi gëne kum jàppandiwul ci moom fii ba jant bi soo gannaaw ëllëg ñenn ñi ne fii ba sawaal gannaaw ëllëg fu mu fi jàppandee baax na te bañ koo def guddi def gi it lu mu gën a jege yor-yoru tey ci lay gën ba mu des ëllëg ca gannaawu sawaal moo gën a jege yor-yoru gannaaw ëllëg waaye yor-yoru gannaaw ëllëg lañ gën a taamu ci moom lii lañ tënkoon ci bis bi maa ngi baalu àq ñëpp di baalu it ak yëpp di maasala yu woyof ak yu diis tey ñaanal sëñ bi yàlla guddal fanam wéeral ko àggaleel ko ay naalam te naanu ko ak moom ak kilifay yoon wi ñëpp yeneen kilifay diine yi itam noonu yàlla bàyyi yàggaleen ci kanam seen njaboot